asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi li ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte bu la ñu bëgg a jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like, c'est très important. kon xibaar yu soxal dimanche 17 décembre kon fañ koy tàmbalee mooy Ligue 1 bi doon nañ woyle seen ay jowante ci noonee Casa Sport am na ndam bu njëkk face aux académiciens de Génération Foot 1-0 jàpp leen bu baax nag Dakar Sacré-Cœur US Ouakam mujj tembo 1 partout. Guédiawaye FC ak waa Linguère aussi dañoo tembo 0 partout ki même score boobee foofee ca sa jombu la joor la Cinéworld de Diourbel ak Tëngéej voilà taqaliko ek Gorée daan na Mbour nag ñaari bal ci benn ca classement ba nag jàpp leen TFC toujours mooy leader avec 16 points deuxième bi Jaraaf 14 points ci suuf am nañ Mbour Petite Côte 6 points et jàpp leen bu baax Casa Sport mooy ferme la marge ak 5 petits points. Alassane Pléa liñ fësal kayitu xibaar yi mooy que kat moom du jouer li nga xam ne mooy CAN bi ndax nee na kat ñi nga xam ne ñoo amal liggéey bi mooy que joueurs yi am ñu ngi fi depuis le début nag ñooñee kat ñoo mérité ñu convoqué leen ba tax na kat pour respecter kat ñooñee voilà dafay xaar les prochaines échéances. doomu algérien bi nga xam ne mooy Amine Gouiri mu ne nag objectif bi nga xam ne que dëkkam am na ko ci CAN boobee mooy ñu gàddu raay bi Angola fësal nañ seen ndaw yam ñoo leen war a teewal voilà foofee ci Côte d'Ivoire que kii nga xam ne mooy Xabi Alonso bi mi ngi amal travail mucc ayib dinañ ci ñëw ci diggu xibaar yi mu ne nag ñoom bu ñu ñàkk yenn ay joueurs voilà nag dinañ jouer ñi nga xam ne ñoo nekk ci club ba ndax kat équipe pour moom war ñoo dépendre ci kenn de waaye kat benn collectif wala bëgg benn groupe la war a doon képp ku dem voilà keneen mën na ko utu loole voilà nag nañ ko wax de mooy kaddu yi nga xam ne ñu koy xaar ci course yëpp ndax kat bu pii soxlawee kat club yi dañoo war a ñàkk club bi nga xam ne tàmm nañ ngeen ko gis muy ñàkk cette fois-ci nag dafa tenir en échec les Reds de Liverpool foofee ci Angleterre jàppale nag 0 partout Manchester United de Erik ten Hag ñoo amal performance boobee kii nga ne moom mooy voilà Van Dijk mu ne nag équipe bi nga xam ne nag moo waroon gañ ci yogante boobee du keneen ko dul Liverpool ndax sur tous les domaines kat ñoom ñoo dominé woon waaye jàpp leen kat les Red Devils ñoo équipe bi nga xam ne voilà nag perduloo nañ ay poñ waa Liverpool depuis le début de cette saison et que Arsenal ginnaaw gi ndamam boobee léegi kat mooy nouveau leader en Premier League et que Aston Villa Unai Emery kenn du ñoom ñoo daan voilà ñaari bal ci benn Burnley de Company et que ñoom ñëw nañ à 1 point voilà leader bi nga xam ne mooy les Gunners et que Emery moom kat mi ngi wéy di bind taarixam ci club Aston Villa boobee remporté na mooy que gagné na 25 matchs ci atum 2023 bi nombre de buts yi nga xam ne dugal nañ ko mos jugu ci taarixu club bi ak am nañ 81 points club bi nga xam ne moo leen raw mooy Manchester City kon ci classement bu Premier League bi top 5 mi ñii la tëree Arsenal 39 points Liverpool 38 Aston Villa du 3e 38 Man City 34 points Tottenham de Pape Matar Sarr ñu ngi ci 5e toogu bi ak 33 points ak kii nga xam ne mooy Mohamed Kudus moom dafa amal doublé pour rappel seen jonde bi nga xam ne am nañ ci ndam ak l'attaquant ghanéen boobee nag bi mooy 12e biom de la saison kon ganañ koy xaar bu baax ci CAN bi mu wone boppam Lucas Paqueta aussi voilà jot na amal 3 passes décisives ci jowante boobee Thiago Motta bi nga xam dafa retrouver kii nga mooy José Mourinho waaye nag clubam boobee nag di Bologne moo daan ñaari bal ci dara club bu Mourinho bi waaye nag gars yi Mourinho lim def nag na moo reelu ndax dafa dugal kii mooy Renato Sanchez ma du sax ay simili mu toogloo waat ko ek kar portugais boobee comprendre lan moo xew waaye ci ay tactique am la nag spécial one voilà moom il est unique moom moo amal kat lu ni mel ba tax na kat moom ginnaaw gi joŋante bi sax mu koy jégalu bu baax a baax Real de Madrid mu daan Villarreal 4-1 kon les hommes de Carlo Ancelotti enchaîné nañ seen 16e match consécutif bi nga xam ne amuñu ci benn défaite en toute compétition confondue kon ñoom ñooy voilà leader provisoire foofee ci Liga eSport à 7 points d'avance Barça bi nga xam ne voilà am nañ jafe-jafe ci ndorteelu saison bi Endrick moom mi nga xam ñu koy xaar dans 6 mois mu doxal ma nga woon ci gradin yi bu ñëwee le meilleur joueur du moment voilà ci ndorteelu saison bi du keneen ku dul Bellingham Billy goal jàpp leen bu baax moom jot naa lakkati caax ya ci 20 matchs yi mu jogante nag dugal na 17 bi amal 5 passes décisives waaye bu fekkee nag voilà ndam boobee neex na waaye nag li ñëw ci sow bi kat mooy que seen gaañu yi nga xam ne seen ay zone ñu koy amal ki nga xam mooy Alaba moom dafa génn si sur blessure ci zone nag la amee gaañu ba tax nag kat li ñu fësal ci xibaar pour l'instant mooy que saison bi jeex na waaye Real
fësalagul ay xibaar yu aju ci moom kon Real kat li leen war kat ci mercato bi mooy ñu recruter ay défenseur ndax kat ña nga xam ne ngay en l'infirmerie ñi ngi bëgg a bëri ku ci mën Carvajal ñi leen dese dong de mooy Rudiger Nacho kon voilà Perez ak ab staffam faaw ñu def jéego Inter di wéyale di doon leader foofu ci Serie A mu dal Lazio 2-0. Lautaro Martinez ginnaaw gi ba mu lakkee caax yi nag jàpp leen bu baax nag dëkkam dafa am benn tempête bi nga xam ne voilà nag moo waral nag voilà benn dafa dal ci kaw ay nit ñi dañoo amal festival ba tax na fukk ak ñetti nit mujj see ñàkk seen bakkan moom la rendre hommage ni comme ni gisee ci image bi doomu France bi mooy Thuram mu lakk ca à la 66e minute jàpp leen bu baax kat moom mi ngi wane boppam di dugal na 8 buts amal 10 passes décisives et que pour rappel kat Milan dugalu ci benn koppar mooy que gratuitement la ñëw xaatimee contrat avec les Néerlandais. Bayer Leverkusen kenn du ñoom ñu explosé Francfort bi nga xam ne moo dumoon waa Bayern waaye cette fois-ci 3-0 les hommes de Xavi labbali waa Francfort. Boniface bi mooy doomu Nigéria bi nga xam ne aussi ñu koy xaar ci CAN bi moom jot na la ko jaax yi ci 22 matchs yi jonte en toute compétition confondue dugal na 15 buts amal 7 passes décisives et que jàpp leen bu baax nag Bayern na moom dafa labb yaatu Stuttgart 3-0 kii nga xam ne moom mooy Harry Kane amal doublé. ci classement bu Bundesliga bi ci 15e journée bi kon Bayer Leverkusen am na 39 points Bayern Munich di deuxième ak 35 points RB Leipzig 32 points mi ngi ci ñetteelu toog bi Olympique de Marseille ma ngay wéyal yoonam mu daan kat Clermont Foot de Moro Diaw 2-1 ek boobe mooy seen 4e victoire consécutive en Ligue 1. Sénégalais yëpp ñi nga xam ne ngay doxal foofee ca Marseille ku ci nekk jugante na Ismaïla Sarr joué na 37 minutes Iliman Ndiaye 52 minutes Pape Gueye 9 minutes Mori Diaw voilà côté Clermont joué na toute la rencontre. waaye gars yi Paris dafa mujjee tembo nag contre Lille 1 but partout ek jàpp leen bu baax ki nga mooy Kylian Mbappé ginnaaw gi biom boobee voilà célébré wul ndax moom li ko metti lañ fësal ci xibaar yi nag mooy que bëggoon na lool ñu gagné foofee ca Dortmund waaye Luis Enrique kat moo bëggoon ñu doxalee noonu bañ a jël benn risque mere woon na ko ci nag waaye moom ci saison bi nag dugal na 50 buts. coach bu Inter bi mooy Simone Inzaghi mu ne tirage au sort bi nag ki nga xam ne yaakaar na nag voilà mu jàmmarloo ak les Néerlandais du keneen ko Manchester City Pep Guardiola pour rappel tirage boobu dinañ ko amale ci altine bi. Glasgow Rangers remporté li mooy Ligue Coupe bi écossaise voilà 28 fois de leur histoire comme ni nga ko fasile ci xibaar yi kon nag première pour Abdallah Sima-Piane mooy l'homme en forme c'est le club écossais. Chelsea nag nee na dinañ xeex pour signer ki nga xam ne moom lañ naan Alexandro Biaggiorno défenseur central de 24 ans ma ngay doxal foofee ci Torino seen moo fësal xibaar boobu buñ soxnikoo ci Fabrizio Romano Chelsea nag ñoom ñi ngi xalaat seen biir nag bu ko defee aussi ñu mën a signer ki nga xam ne wane na boppam ci mondial muy Claudio Echeverri milieu offensif de 17 ans la ma ngay dox ci River Plate mu wane boppam ak waa Argentine waaye du ñoom dong de club bu ci mën Man City ak waa Barça ñu ngi koy bàyyi ay gët Tottenham ñu ngi waaj a benn offre bu 20 millions d'euros fay ko waa Benfica ñu jaay leen seen défenseur central benn mooy Morato ñaar fukki at ak ñaar la lambo ci at Ivan Toney moom nee na kat dafa taamu rejoindre Arsenal au lieu que muy dem doxal foofee ci Chelsea waaye nag dinañ xam fu wane di mujjeeti gëtëm foofee ca Belgique suñ gayndee ràññeeku nañu fa bu baax a baax moom mi ngeen mooy Matar Gueye leur buteur moo amal doublé Pathé Mboup jotal la ko jaaxi boobee nag mooy premier biom avec le club belge depuis ba mu quitté Lyon ak mu amal passe décisive kon ñoom kat ci ndambu yaab boobee di 3-0 sénégalais ràññeeku nañ ci bu baax a baax. 6 mois donc moo des contrat am avec waa Olympique de Marseille Pape Gueye nag club yu bëri ñu koy bàyyi xel bu ñu soxandikoo ci foot mercato bën lay de Vincent Kompany ñoom nag noppi nañ teg 11 milliards de francs CFA voilà mooy 17 millions d'euros bu defee kat ñu fay ko waa Marseille ñu ma leen ko jaay waaye du ñoom dong de ndax Nottingham Forest de Cheikh Kouyaté et de Niakhaté ñu koy bàyyi Get Fulham de Fodé Ballo-Touré ak ay club yu allemand de même que saoudien pour SD que ñoom ñëpp bëgg nañ le milieu terrain sénégalais waaye pour rappel aussi Marseille ñi ngi def ay jéego xool ba xam nañ lañ koy xaatimale ndax xam nañu joueur bu xarañ la bañ ko abalee Séville gis nañ de quoi il est capable un joueur vraiment polyvalent et que du moom dong ndax aussi club yu Premier League ñi ngi bàyyi xel kenn mooy Iliman Ndiaye bi wane woon na boppam foofee ci Sheffield United waaye depuis ba mu signé foofee ci Marseille naam seen joor ba ñu am ndam contre Clermont wane na boppam nag waaye am na jafe-jafe nañ ko wax et que nag club yooyu ñu ngi koy bàyyi xel de même club yi nga xam ne sax ñu koy bàyyi xel mooy Sheffield United comme ni nga ko fasee ci xibaar yi Everton Crystal Palace voilà nag bu ñu sukkandikoo ci The Sun
Tony Adams lay uyoo benn ancien footballeur anglais la jàpp leen bu baax moom nag def na jàngatam nag ci équipe bu Aliou Cissé bi. mu ne nag ginnaaw ba defee ay études mu ne nag li leer ba leer mooy que Sénégal voilà sur le plan individuel am na ay joueurs yu xarañ lool et que jàppale nag loolee nag formé wul équipe ba voilà waxtaan boobee doon na ko seqal ak waa Daily Mail. que dal na ci kaw kenn mooy Koulibaly mu ne ci défense bi nag kenn mooy Koulibaly naam benn défenseur bi nga xam ne voilà nag am na expérience waaye nag li nekk ci ginnaaw nag dafa mel ne voilà amul organisation. ndax Sénégal bu confronté ci benn voilà 1 contre 1 kenn mooy Koulibaly voilà nag gars yi dañ ko fay bàyyi ndax kat du amala ci benn ndimbal kon communication bi ci ginnaaw dafay am solo lool waaye nag kenn mooy Tony Adams noonu lay jàngatee Sénégal am na ay talent amul groupe voilà on verra bien kat li nga xam ne moom mooy CAN Côte d'Ivoire 2024 lan la ñuy réserver ndax kat suñu bébét leen dong la de mooy ñu demaat foofee gàdduwaat raay bi Sénégal bi nga xam ne depuis des années mi ngi dafay jéego 5 ans mu doon premier en Afrique. jàpp leen bu baax ñu teg la ñaari yoon dina coupe du monde vice champion d'Afrique et que ñu ñëw jël li nga xam ne mooy raay bi pour insérer ñu ci dynamique boobee dara jugu fi li ñuy ñaan rek mooy Aliou Cissé mu formé ñu benn groupe et que mu mettre les os qu'il faut bu ko defee kat ñu wane prestation yu mucc ayib et que ñu compter sur nos cadres yi nga xam ne actuellement ñu ngi fii ndax quoi qu'on dise mooy que expérience et la jeunesse moom lañu war a boole bu ko defee kat voilà. ñu am benn équipe bu xarañ lool foofee ci Côte d'Ivoire gars yi ñu yemale foofee xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.